بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi gannaaw gu ñu sante borom bi subhaana julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla mu màggami subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngat nag téere wam solo muy kitaabu tawxiid, muy téere kennal borom bi subhaana ci jaamu gi nga xamante ni war na ci ku mu doon ci ñun mu jaamoo ko. yàlla nag ci yërmande mag mbaaxam yombaloon nañu ba ñu jël ci ay bunt ba tolloo nag bunt wi nga xamante ni borom téere wi di ibn abdul wahab yàlla na ko yàlla yaram wubbi woon na ko ngir nag xamal la ca leeral la ca yenn ci ay mbir yoo xamante ni ñëw nañu tuddee ko li di njabar, moo xam nag muy dëgg-dëgg njabar gi wala loo xamante ni ci làmmiñu arab rek liñ ko tuddee njabar waaye taxu koo nekk njabar. xanaa nag ñu wéy ci buntu woowee mottali la ca desoon bu soobee borom bi subhanahu wa taala. tafaddal ya walad. bismillahi arrahmani arrahim. الحمد لله المتفرد بالألوهية، الصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب بيان شيء من أنواع السحر. وبعد كلام قال: ولهما عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن من البيان لسحرا. mbokk jullit yi, xadis bi ñu dégg ibn abdul wahab da ko rotal ci téere wi. gannaaw gi mu ko rotalee nag wala sax laata mu koy rotal mu ne walahuma. wax jooju mu ne walahuma mooy ñoom ñaar indi nañu seen téere. ñoom ñaar ñooñu mooy al buxaari ak muslim. mu ne ñoom ñaar walahuma an ibnu umar. mu ne ñoom ñaar génne nañu seen téere muy saxiix al buxaari ak saxiix muslim génne nañu jëlee ci ibnu umar. loolee nag mu wax noone des koy seetaat, ndaxte nag xadis bi naam dinga ko fekk ci téere alimam buxaari, dinga ko fekk ci téere alimam muslim, waaye nag ku ne ca ñoom ak saxaaba bi ko solo. bu ñu delloo ci buxaari ki ko solo foofee muy ibnu umar moo nettali jëlee ci yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi xadis wiile ci téere al buxaari. waaye bu ñu delloo ci muslim nag beneen saxaaba la mooy ammar ibn yasir moo ko fa solo. kon boog wax ji mu wax ni walahuma an ibnu umar, ñoom ñaar génne nañu jëlee ci ibnu umar, wax joojo des na wér. naam bu nekkee ci buxaari wér na, amma bu nekkee ci muslim nag du ci des nay wér, ndax ca muslim moom ammar ibn yasir radiyallahu anhu moo ko jëlee ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. fii nag ibnu umar dafay wax mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal:
ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na inna min al bayaani la sixran ca dëgg-dëgg am na wax ju fasaaxaw wax ju leer wax ju neex wax ju fasaaxa am na yoo xamante ni njabar la mooy wax ju neex wax joo xamante ni dafa leer naññ ba am fasaaxa ba ñëpp naan ki mu mën a wax muy mën a wax daal mu ne mën a wax joojoo lenn li njabar la lenn ci mën a wax njabar la dina ñëw ci kalam lu mu namm ci loole moom alayhi salaatu wassalaam wax ji nag mu ne inna min al bayaani mooy nekkul wax ju leer mën a wax yépp moom la tuddee njabar mooy dafa ne inna min mooy ni lenn rek ci wax ju leer wax ju neex wax joo xamante ni ñoo xamante ñu mën a tëgg wax bayaan nag buñ ko waxee mooy fasaaxa moom la ñu tuddee ci wolof mën a wax joo xamante ni dafa mën a jottali wax joo xamante ni wax ju leer la goo xamante ni gu neex la ku mën a wax daal naam la sixran mu ne wax ju ni men lenn ci wax ju ni men njabar la mooy lan mooy ni day am njeexintal ci xol yi ci nit ñi ak seen xol njeexintal gu nëbbu comme ni nga xamante ni njabar noonu lay amee njeexintal ci xol yi moo tax nga mën a fekk wax nit mën a wax joo xamante ni rabbi wax mu neex lool naam wax ji jub lool mu rabb ko boo xamante ni ba li doon neen mu wëlbati ko def ko muy dëgg ba ñëpp jàpp ni dëgg la lii dëgg mu daal di rabbi wax ju neex wax ju mu mën a añ ba nit ñi jàpp ni lu baaxoon loolee lu bon la mu am njeexintal goo xamante ni da koy def ci xol yi naam moo taxoon yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi doon wax ak saxaaba yi ne innakum la taxtasimuuna ilayya yéen de di ngeen am ay lu dox seen diggante mooy ay coow yu dox seen diggante naam coow yoo xamante ni day dellu léeg-léeg ci sëy day dellu ci alal ci jënd ak jaay ngeen dellu ci man nag pour ma àtte leen ngeen am coow kii ne nii la kii ne naana ngeen ñëw nag ci man wa laalla baadakum an yakuna alxana bi xujjati min baad léeg-léeg nag mën naa am ñenn ci yéen ñooy gën a mën a layal seen bopp indi si ay lay wax indi lay ne man de maa yore dëgg ndaxte nangam ak sangam mën a wax ba indi layam fa man qadaytu lahu bi cheyin min xaqi axi waaye nag képp koo xamante ni wax na wax joo xamante ni jub na ba ma jàpp ni moom moo nekk ci dëgg ma jox ko aqu mbokkam bi fekk mbokk bi moom àq mais moom wax na mu dàq wax kële gën a mën a lay kële lay na ba ma jox ko aqu keneen ki aqu mbokk julitam képp koo xamante ni defee na lu ni mel fa innama aqdi lahu bi jamrati min annar na xam ne loolee ma koy jox te mu nekk aqu keneen waaye ma teg ko nag ci li mu mën a lay moom ma jàpp ni moom moo nekk ci dëgg kookee na xam ni jox naa ko benn xalu safara fal yaxudha aw li yadaa bu ko neexee na ko téye na ko jël yóbbu waaye na xam ni li mu ngëb yóbbu ko xalub safara la bu ko neexee na ko bàyyi delloo nit ki ak xam kon boog xadis bi da kiy déggee ni nit ki wax mën na am njeexintal ci nit ñi ba ñuy jàpp ne yow yaa nekk ci dëgg fekk yaa nekk ci leneen lu safaano ak dëgg kon boog wax mën a wax ak wax dafay am njeexintal ci xol yi mën na jeexital jëngal nit ñi naam ñaata nit ñoo wax ba jëlloo nit ñi ay ngànnaay ñu dal ci ñeneen ñaata moo tax wax nekk loo xamante ni lu garaaw la balaa nga koy génnee surtout nag koo xamante ni yàlla may na la nga am lamiñ gu neex kookee war ngay xool bu baax li ngay wax ndax li ngay wax mën nga ci yóbbu nit ñi ci loo xamante ni alkande goo xamante ni kenn xamul fan mooy appam looloo tax nag mu ne inna min al bayaani la sihra lamiñ gu neex mën a wax yenn yi day mel ni rek njabar ndax la njabar di def ci doomu aadama mooy njeexintal goo xamante ni dafay nëbbu loolee la wax ju neex lamiñ gu neex mën a def ci
doomu aadama yi seen xol naam mbokk jullit ñi xadis bii nag yonent bi wax ne làmmiñ gu neex wax ju neex mën a wax day mel ni mu tuddee ko lii di njabar ndax njeexintal gi muy am xadis bii ndax yonent bi li mu ci namm mooy tagg mën a wax wala boog jàjji ko la ndax tagg la wax ji ndax tagg la mën a wax ju leer wax ju neex saf làmmiñ ndax loolee yonent bi ci hadis bi salawaatu rabbi wa salaam da koy tagg wala da koy jàjj loole boroom xam-xam yi werante ci loole boroom xam-xam yi werante yi ñenn ci ñoom mooy ñu ëpp sax ci ñoom mooy boroom xam-xam yi mu xam boroom xam-xam yi màcc ci xam-xamul islam wala boroom xam-xam yi màcc ci liñ tuddee al adab mooy wax ak lépp li nga xamante ni bind ci làmmiñu arab ak yu ni mel ñooñu ñu ne hadis bi yonent bi da ciy tagg salawaatu rabbi wa salaamu alayhi li ñu tuddee al bayaan mooy wax joo xamante ni bu am fasaha bu leer wax ju neex wax joo xamante ni am làmmiñ gu neex daal mën a wax ñu ne la yonent bi da koy tagg ci hadis bi mu ne hadis bi yonent bi da ko wax ngir tagg wax ju leer nañ gu nose naam ñu ne li tax ñu ne yonent bi dafay tagg loole ñu ne ndax nag mën a wax yàlla si boppam moo ko njëkk a tagg ci alquran yàlla ba muy tudd ay xéwal yu mu defal doomu aadama dafa ne allamahu albayaan nag yàlla di wax ay xéwalam te yàlla nag xéwal yu muy tudd di ko fàttali doomu aadama yi ci alquran mooy xéwal yi nga xamante ne dagan na mooy xéwal yu dagan yi kon nag ba mu koy fàttali xéwal gu mag gi ne ko ne allamahul bayaan moom moo ko jàngal mën a wax ju leer ju nose naam moo ko may mu am fasaha ba li muy yëg ci yaramam mu mën ko wax uteeg bàyyi may naam te loole xam nañu kon boog ñu ne kon loole mën nga cee dégg ni kon boog wax ju leer nañ bu nose bu am fasaha loole lu baax la lu ñuy tàgg la kon hadith bi inna min al bayaani la sihra loole dañ koy teg foofee rek ne aw tàgg la ñu ne bokk na ci li gën a firndeel ni hadith bi yonent bi jéemu cee jajji benn yoon jajjiwu ci benn yoon wax ju leer wax ju nose waaye da koy tagg mooy ni yàlla dafa melale yonantaam yi da leen melale ne ñoom dañoo mën a wax ju leer nañ naam dañoo mën a wax ju leer nañ moo tax mu wax ci mu ne wa rasulun mubin mooy yonent koo xamante ni dafay wax lu leer nañ wax ju leer nañ du nose bu leer nañ mu wax tamit moom borom bi hal ala rusuli illa al balaagul mubin ndax yonent yi dañ leen sant leneen lu weesu lan ñu leeral gu leer nañ wax ju leer nañ waaw wax joo xamante ni ku nose la gu leer nañ gu am fasaha ñu ne yàlla dafa melale téeréem gi ne alquran ni wax la joo xamante ni gu nose la yàlla mooy wax tilka ayatul kitaabil mubin lii de wala lele de ay aaya la yoo xamante ni yu jóge ci téere goo xamante ni du nekk ci téere goo xamante ni mubin goom wax jul nose ñu ne kon yii yëpp day firndeel ni kon mën a wax ju nose loole moom kenn du ko jajji kon bu yonent bi ne salawatu rabbi wa salaamu alayhi inna min al bayaani la sihra wax ju leer daal wax ju neex am na goo xamante ni njabar la kon lu mu ci nam mooy ni lu baax la ñu ne moo tax Umar ibn Abdul Aziz nekkoon kenn ci camphore l'islam yi bokk ci jiitu jullit yi nga xamante ni ñëpp xam nañ leen ci jubal ci jamonoom bokk ci taabiin yi moom Umar ibn Abdul Aziz daam benn waay gu ñëw ci moom mooy jiitu jullit ni kookee ñëw di ko ñaan soxlaam kon ñiy dem rek ci buur yi tey ji buur yeeg président yeeg yu mel noonu di leen di wax ñen ñi dañ leen di tàgg ñen ñi dañuy rabbay wax yu neex wax ko seen kalam ngir li ñu bëgg ci ñooñu fajal leen ko kii nag ñëw dikk ci Umar ibn Abdul Aziz wax di ko ñaani soxlaam ba mu waxee nag wax ji nose wax ji am fasaha wax ji nag yéem lool Umar ibn Abdul Aziz
ni waa ji tëggee wax ji Omar ibn Abdul Aziz ne hada wallahi as-sihru al-halal ne maa ngi génn ne kii li mu wax ni lii mooy njabar gu dagan gi as-sihru al-halal mu tuddee ko njabar gu dagan kon boog ñii ci borom xam-xam yi ñu ne kon bu yonent bi waxee lii yëpp buñ ko xamee yonent bi daal di ne inna min al-bayaani la sihran am na daal wax joo xamante ni wax ju leer wax ju am fasaha am na loo xamante ni ci wax ju leer wax ju am fasaha njabar la ñu ne loolee tagg la xaraja maxraja al madhi naam ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet wax ji yonent bi wax fii salawatu rabbi wa salaamu alayhi lii du tagg de lii day jajji lu ni men day ŋàññi lu ni men ñu ne li tax ñu ne day ŋàññi lu ni men ndax benn yonent bi da ko melele ni njabar la te ñun ñëpp xam nañu ni njabar lu bon la njabar lu bon la kon boog mënuñu dégg ci hadith bi ni yonent bi dafay tagg lii di fasaha waaye mën a wax waaye da koy jajj moom ndax melele gi mu ko melele ni njabar la te njabar ñu ñëpp xam ne ni baaxul ñu ne it bu ñu seetantalee wax ju neex mën a wax ñi koy def dañuy def lu ñu arab tuddee takalluf waaw mooy ni dañuy jéem a def le tout ba seen wax jooju dañuy def lu ñu mën ba wax ji mën a rabb wax joo xamante ni wax ju neex la ku ko dégg ne law la cat waaw te loolee nag islam moom dafay sant nit ñi ñu simple islam dafay samp nit ñi day sant nit ñi ñu simple waaye kii rabb wax ju neex lu ëpp moom du simple waaw day xóotal mbir yi naam di guddal mbir yeeg yu ni mel ngir mën a am rabb goo xamante ni rabb gu mucc ayib la ci wax ñu ne te wax lu bare wax yu neex yooyu dafay ëlbati li di dëgg def ko neen wala neen mu def ko dëgg ñu ne moo tax hadith bii li ci yonent bi jublu mooy lan salawatu rabbi wasalaamu alayhi jajji lii di wax ju fasaaxeew am ñeneen ci borom xam-xam ñu ne déedéet du lii du la ŋàññiwul taggul moom yonent bi ci waxam bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi ñu ne hadith bi yonent bi dafay wax lu ñu tuddee bayaanul waaqi dalay woon rek wax ju neex lan mooy melokaanam mooy ni dafay am njeexintal ci doomu aadama yi comme ni nga xamante ni njabar da koy am njeexintal amma nag dafay tagg wala du tagg loolu tax ko jug li ko tax a jug rek melele wan ni xamale ni lii di wax ju neex wax ju ñu rabb gu neex rabb gu jub loolee dafa mën a am njeexintal ci doomu aadama yi comme li nga xamante ni njabar dina ko def waaye nag jublu ci du jàjji du xas jublu ci tagg bu ñu bëggee xam nag wax ji moom baax na wala baaxul lu ñuy ŋàññi la wala lu ñuy tagg la loole moom ci leneen la ñuy xool yeneen ñaari côté la ñuy xool di nga ne ma ci lan la ñuy xool pour mën a wax ni wax jii ak liñ ko ràbb yëpp mu baax mu neex baax na wala bon na dañ koy tagg wala duñ ko tagg lu ci jiitu mooy wax jooju ci lan lay yóbbu wax jooju maada yaulu ila maada ci lan lay yóbbu lan lay jur lan mooy njeexintalam lan mooy ay conséquences am wax jooju bu nekkee ni wax ju neex jooju waa ji wax rabbi wax ju neex ba mu mën a yëngal xol yi bu nekkee ni wax gu ni mel li muy jur mooy lan mooy lu bon mooy wax joo xamante dañ ko ràbb mu neex ngir xeex diine yàlla gi wala wax joo xamante ni dañ ko ràbb mu neex naam liñ ci jublu mooy xeetal nit ñi ci bàkkaar yi wala wax joo xamante ni dañ ko ràbb mu neex liñ ci jublu mooy xeetal nit ñi ci loo xamante ni lu ñu sos la ci diine wala wax joo xamante ni dañ ko ràbb mu neex luñ ci xeetal li tax mu jug mooy fokkarti alalu nit wala aqu nit comme ni nga xamante ni Quraysh doon nañ ko def ba yonent bi ñëwee di leen woo
ci lislaam ci tawxid ci diine yàlla gi subhanahu wa taala ñoom ay arab lañu amun ay waykat ñu tuddee shuara mooy ay poète ñooñu ñu xittal leen ñuy woy ay woy yoo xamante ni woy yu neex la naam yu ñu ràbb yoo xamante ni mën na jéngal xol yi mën na am njeexintal gu bare ci xol yi wax yooyu ñu ràbboon ko nag ngir xeex diine yonant bi ngir xas yonant bi wax ju ni men naam mën a wax ju ni men gu ñuy ŋàññi la nax lan li mu mën a jur ci lu bon ci walbati nit ñi teg leen ci beneen yoon ku te wuuteeg yoonu yàlla gi subhanahu wa taala lu ni mel nit la ñuy wax ci wax yi nga xamante ni yenn ci sufiyanke yu mag yi ibn farid ibn sab'in naam al afif tilmisani ak ñu mel noonu ak borom burdu bi ak ñeneen ak ñeneen ibn arabi ñoo xamante ni way rek la ñu mën wax ju neex la ñu mën way la ñu mën ku xool seeni way yi da ngay gis ni ci way ci li ñu tuddee li di shi'r way yu neex la waaye nag li mu jur ci nit ñi mooy lan mooy li di kufr mooy jàpp ni yàlla ak mindaafo ni benn lañu lu ñu tuddee wahdatul wujud wala al ittihad naam kenn ci ñoom muy al afif tilmisani di bind ay way ay xasida ay way yu bari way yooyu way kon ni ma la ko waxee way yu neex la waaye nag way yooyu li muy yóbbu nit ñi way gu am fasaaxa la waaye li muy jur ci doomu aadama yi lu bon la li muy jur ci doomu aadama yi mooy ñu gëm ni loo gis ci àdduna bi yàlla la comme ni yàlla yi di wax ak ñeneen di wax muy nag loo xamante ni ittafaqa ahlul islam ahlul qibla ala annahu kufrun mooy ni ñëpp ñi nga xamante ni diine woon nañu l'islam li ñuy jëboo dëppoo ci mooy lan képp ku ne loo gis yàlla la yéeféer la amoo lu toll ni banu puso ci l'islam ku ni men moo yées yahudi ak nasraani ndax bu nekkee nasraani bokk na ci liñ leen yéeféerloo mooy ni ne yàlla mooy isa jëmmu isa rek lañ jël ne mooy isa kon lan la ñuy wax yàlla ne laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasih ibnu maryam yàlla mu ne maa ngi gëñ ne weddina ñëpp képp koo xamante ni nee na isa mooy yàlla waaw kon lan la ñuy wax koo xamante ni nee nga looy gis ci àdduna bi nit ñi golo yi bayma yi maam xuux yeeg nangam ak moom mi nga xamante ni seytaane la nangam ak sàngam ñooñu ñëpp yàlla lañu kooko gën a nekk yéeféer ka nasraan ibn sabi afif at-tilmisani zahabi dafay wax ci benn ci téeréem di wax ci moom al ibar mu ne ahadu zanadiqa suufiya mu ne kii bokk na ci zanadiq zindiq buñ ko waxee mooy koo xamante ni mooy lu ñuy wax rek ci arab tur bi farisi la muarrab ci cosaan làkku persan la waaye dañ ko dugal ci làkku arab zindiq buñ ko waxee mooy lan mooy munafiq kuy wane l'islam waaye doo jullit mulhid naam koo xam ne yéeféer nga mu ne nag ahadu zanadiqa asuufiya kii bokk na ci naafeq suufiya yi ñi nga xamante ni dañoo dugg ci loo xamante ni mbirum yéeféer la pastasu yéeféer la dahabi di wax ci moom di wax ba ne mu ne amma shi'ruhu fa fi dirwati al-ulya min haythu al-balagha wa amma shi'ruhu fa fi dirwati al-ulya min haythu al-balagha mu ne amma way yi muy way poème yi muy def xasida yi muy def way yi muy tëgg mu ne mu ngi ci combaxtalu wax ju neex wax ju jote wax joo xam ne lamiñ gu neex mooy lu wér arab gu leer nañ ñi gu neex lay way mu ne fa fi dirwati al-ulya min haythu al-balaghatu wal bayan la min haythu al-ilhad mu ne wayam yooyu muy way mu ngi nekk ci combaxtalu fasaha ak bayaan wax ju leer gu neex daal ci arab waaye nag nekkul wax joo xamante ni gu baax la ci ilhaad gi muy def mooy ci kufr gi ci nekk kon bokk wax ju ni men wax ju ñu ràbb koo xamante ni gu neex wax ju neex ku ko dégg nelaw la cet ci waxin gi ku ko dégg waaye nag wax ju bon la wax ji ndax li muy jur day mel ni rek wax yi nga xamante ni waykat yu góor yeeg yu jigéen ñi koy way rab bi wax ba ku ko déggu bëgg li ñuy wax noonu di ko déglu mu mën a jeexital jéngal la nga nekk ci
ay caaxaan faaxe loolee yëpp wax yooyu yëpp ndax li ñuy jur ànd ak ni niñ ko rabbee rabbin gu neex la rabbin gu jotale la waaye nag li ñuy jur ci doomu aadama moo bon moo tax wax ju ni men dafay bon day benn nii rek ñi nga xamante ni dañuy xutba wala ñi nga xam ne ñooy dañuy woote ci yoonu yàlla bu ñuy wax ji mën a wax lool ba ñuy toog seen kalam di déglu seeni xutba ak seeni jàngale ak seeni woote dañuy mel ni dañoo këf seeni xel naam dañuy mel ni dañoo këf seeni xel ba wax ju ñuy wax moo gën a neex lem wax ju neex waaye seen wax yooyu yëpp lan la yëngal xeeti la ngir lan ñu jóg dal ci seeni buur li ñu tuddee ci arab al xuruj ala al hukam génn dal ci buur yi fétterlu buur yi rek la ñuy wax di jooyaki di appaat naam di jooyaki di appaat nit ñi jooy jàkk ji ñëpp jooy wax ji neex ba ki ko fekkee xutba boobee buñ ko paree ne ko ne jëlal arme jëlal ngannaay dal ci buur yi mu jël ko du xam sax fu mu nekk moo ni waa ji yóbbu na xelam wax ju ni men ndax li muy jur wax ju bon la kon boog wax ji pour ñu xam ni bon na wala baaxul du ci jëmmi neexaay wi du jëmmi neexaay wi jëmmi nose gi nga xamante ni noonu lañ ko tëggee mooy def mu baax wala mu bon lu ñuy tagg wala lu ñuy jàjj déedéet li muy jur la ñuy xool kon it nu ñuy xoolee masalan wax joo xamante ni ju neex la ju nose ku ñu ràbb gu neex mu am fasaxa naam waaye nag li muy jur mooy lan mooy gën a dëgëral nit ñi seen liimaan gën leen dëgëral gën leen xirtal ci yàlla xirtal ci alquran xirtal leen ci sunna wax ju ni men wax ju baax la waaw wax ju ni men wax ju baax la beneen mbir bu ñuy mën a xoolee ndax nattee ndax wax ji baax na wala baaxul lu ñuy jajji la wala lu ñuy tagg mooy wax ji nag lu mu ëmb wax ji lu mu ëmb wax ji bu nekkee li mu ëmb mooy lan mooy kon li waxu Kaab ibnu Malik Abdullah ibnu Rawaha naam Hassan ibnu Thabit seen wax li mu doon ëmb ci lan ci défendre yonent bi ba lépp loo xamante ni waa Makka yeeg yéeféer yi ñu ngi ko doon teg ci deram ñu way ju neex joo xamante ni day dàq loolee tagg ko moom alayhi salaatu wasalaam tagg koo xamante ni woppal amu ca waaye nag def li ñu tuddee alhijab mooy dal xas naam yéeféer yeeg seen yàlla yeeg seen diine yu ni men wax ju ni men wax ju baax la waaye beneen wax nag bu ëmb leneen loo xamante ni wutee nag loole lu mu ëmb mooy lan mooy waxu caaxaan faaxe waxu bida wax yu mel noonu loole dañ koy jàpp dañ koy jàjj kon boog hadis bi lu ñu mën a téye ci hadis bi rek mooy ni yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi benn nee na wax ju leer bu ñu tuddee fasaha bu am fasaha loolee sihr la loolee njabar la lan mooy loolee mooy ni dafay jeexintal ci xol yi kon lu njabar di am jeexintal ci xol yi muy benn wax ji ndax yonent bi nag lu mu ci nam moom mooy tagg wax ju neex wax ju leer wax ju jub wax ju nose wala boog jàjji ko la xas la boroom xam-xam yi wutee ci loolee li gën a lëng mooy ni yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi jublu ci lii jublu ci laa mooy ni jublu ci tagg wax ju neex wax ju nose wax ju am fasaha jublu ci xas ko li mu ci jublu rek wax la ni wax ju bu nose loolu lay jur ci doomu aadama loolu la ci jublu pour nag ñu mën a xam ni wax ji lu ñuy jàjji la lu ñuy xas la wala lu ñuy tagg nañu xool rek benn ci ñaari wax ji lan la ëmb na ay jàngale la ji ëmb yuy jëriñ wala ay lor la beneen mbir mi lan mooy ay njeexintalam ci nit ñi ndax day yóbbee nit ñi ci lan ci weddi yàlla ci am pas-pas yu wuteeg islam ci gëm bida ci gëmi caxaani faaxe naam ci xettal nit ñi ci xuloog ak ŋaayo wala boog dafay jur ci nit ñi ñu gëm yàlla topp sunna nekk benn ci bennoo goo xamante ni dëgg la ci loolee la ñu mën a xool ndax wax ji baax na wala baaxul lii mooy hadith bi xam naa ñu yam fi mbokku jullit bi ba ëllëg ñu dégmal nag ubbi buntu bu bees ci téere bi bu sobee borom bi subhanahu wa taala
ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp loo xamante ni wax nañ ko fi mu dëppoog alquran ak sunna dëppoog li yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi nam ma ci waxam di ko ñaan moom borom bi mu may ñu jëmmal li di tawxid ba dund ko waaye dund ci waaye dee ci moom tawxid goo xamante ni amul benn gàkka gu mat sëkk la ci ndimbalu borom bi subhanahu wa taala defal ñu ko defal ko mboolem julit di ñaan yàlla subhanahu wa taala suñu waajur yi jiitu yàlla na leen yàlla yërëm jéggal leen seeni bàkkaar dugal leen àjjana ñoom ak mboolem julit yi nekk barzaq di ñaan yàlla suñu dëkk woowee di Sénégal yàlla def ko dëkku tawxid dëkku sunna dëkku borom xam-xam yu bare dëkk xam-xam waaye dëkk koo xamante ni ngànk na ci biir ay borom xam-xam yu bare yoo xamante ne dañuy géeju ci alquran ak sunna aw nag ci dégginu magum lislaam ya di Aboubacar Omar Ousmane Ali ak yeneen sahaaba yi ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may leen jot ak wér-gu-yaram ak kattan goo xamante ni dañ ci jottali loolee ñu xam taatan ko ci alquran ak sunna jottali ko askan wi duñ ci wut nag place wala palto wala tur wala mbooloo wala jaajëfu nanga diw wala ragal ca jajju diw wala xasub diw wala lu ni mel naam yàlla saxal seeni tànk ci yoonu yonent bi alayhi salaatu wassalaam dundal leen ci rey leen ci yàlla it ubbi xolu askan wi ba ñu mën a taataan wax joojo ñoo di tibbee ci alquran ak sunna ak doxalinu ak dégginu magum lislaami ba mën cee jëriñoo yàlla def Sénégal daal nekk dëkk boo xamante ni qiblatu tullaabil ilm wal ulama mu nekk jubluwaay goo xamante ni borom xam-xam ye dañuy jógee ci gox xaani ci àdduna bi ñëw foofee taataan foofee xam-xam goo xamante ni gu leer naññ la duñ ci am lu ñuy lam-lame naam mu nekk dëkk goo xamante ni dëkk gu naat la it ci koom naat goo xamante ni day jëriñ askan wi seen wàllub diine ak seen àdduna naat goo xamante ni du jur ci ñoom lii di goog wala bew ci kaw suuf waaye day jur ci ñoom ñu gën a ragal borom bi subhanahu wa taala gën ko sant gën a ngoy ci diineem gën a topp yonantaam salawatu rabbi wa salaamu alayhi ñi nga xamante ni nag ñu ngànk diine dëkk woowee jiite dëkk woowee yal na leen yàlla may wér gu yaram may leen aafiya may leen tawfiq dimbali leen ba sas gi ñu leen sas ñu daal di koy joxe ci anam goo xamante ni moom la borom bi gërëm anam goo xamante ni mooy njëriñu askan wi seen diine ak si seen adduna lépp loo xamante ni buñ ko nalee daal di koy sumb ci dëkk wi le mu nekk njëriñu askan wi ci seen diine ak seen adduna yal na ko yàlla antul ci lu wees sax ñoom seen yaakaar wala yaakaaru askan wi waaye lépp loo xamante ni buñ ko sumbee nal ko ci dëkk wi le mu nekk ay wala mu nekk lor ci diine wala ci adduna yal na yàlla def ba dox seen diggante yal na yàlla dox seen diggante ak lu ni mel ñi leen jege nag di leen laye bii rek yu ni mel yal na ñu nekk ñu ragal yàlla ñoo xamante ni la ñuy xool mooy seen diggante ak seen borom waaye la ñuy xool it mooy loo xamante ni njëriñu askan wi lañ buñ leen xirtal mukk ci loo xamante ni alkande dëkk wi la wala lor la buy jëm ci dëkk wi la yal na yàlla def buur yooyu daal ñu nekk namum l'islam nekk ñuy dooleel l'islam gu wér mooy l'islaamu alquran ak sunna l'islam goo xamante ni mu ngi tegg ci déggnu magum l'islam ya di Aboubacar Omar Ousmane lépp loo xamante ni bidaa la ak shirk yal nañu dooleel ñoom waaye ñoom it ñu geetaru ngir xeex ko waaye yal nañu dooleel képp koo xamante ne jóg na ci dëkk wi ngir fagas loole ci dëkk wi seetal dëkk wi ci lu ni mel ndax loole mooy tilim gu mag gi nga xamante ni ci la ñu war a tàmbale ci la ñu war a mujjeen naam hada wal ilmu inda allahi wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalil arrahman muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man dana bi dinihi ila yawmi ddin subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh